lii di situation alarmante du pays mais également benn cap gouvernemental boo xam ne daal dafa daal di rek nërmelu ñoom nag la ñuy jooy également bokk na ci taxes yi nga xam ne donc daan nañ koy rek yëkkati wala daanaka boobule loi daan nañ koy waxtaanee fa nga xam ne moo nekk ci assemblée nationale ñoom daal li ñuy wax mooy dëkk bi metti na trop te yi tamit ñii di régime bu yees bi dafa am loo xam ne moom lañ diggoon askanu Sénégal maanaam wàññi dundin gi ba kenn ku ci nekk mën ci sant sa bopp mais mu mel ni la ñu waxoon démb ak la ñu wax tey amul dara loo xam ne rek ñoom ñii di régime bu yees bi daal dinañ koy respecté jëmale ko ci askan wi. waa ñoom ko bind lii. li ko bind lii. ndéet ñoom ko bind lii laa wax ci ñoom. waa PDS ca seen bopp. waaw waa PDS ñan ñooy waa PDS. PDS de ku ko jiite de jaaxal na waaye PDS daal xam naa ne ñoo ko bind. xam nga réew mi nag dafa neex vraiment amul. ba ku mu neex rek gël bind wax sa waxi bopp dugal ko ci mouvement xam nga keroog nee naa la Amadou Ba noonu la def. dem seeti ji doomam bi di Ibrahima Ba jóge fa. ñëw daal ni ci nouvelle responsabilité la ñu bind nouvelle responsabilité ñoo bind nee nañu li ñuy def nit ñi otage politique yi ñii dañ leen a war a bàyyi nit ñi bi ñëwee ma ne ko kenn wax ko Amadou Ba ko wax mais comme que day bañ a jël ay responsabilité am te moom da di nouvelle responsabilité te musul jël ay responsabilité am musul assumer ay responsabilité am day làqatu ci turu mouvement wala ci turu yi parti ngir mën a daal di wax la ñuy wax mais man boo nee ma PDS kan mooy PDS parce que man xam nga fii la ñuy toog nga ni ma gëm sa bopp bind nañ nee nañ li man la kuy gëm sa bopp gëm sa bopp de Bougane laa fa gis à part Bougane gisuma kenn koo xamante ne danaan man gëm sa bopp laa bokk léegi nag ni ma lay waxee loolu noonu laa lay waxee PDS ko fa desati PDS daa mel ni Karim Wade ngi fa de Karim Wade anamu waaye xaj bi bàyyi nañu PDS fi ñu toll nii moo raw seetu bu tas amul nañu waxante dëgg gis nga nit di màggatee noonu la parti di màggatee comme ni ngay nekkee bébé nekk di jàng dox ba mu yàgg nga jàngee école di jàng école ba mu yàgg nga am 30 ans am di liggéey nekk ci sa digg ndënd maanaam PDS nekkoon na ci digg ndëndam dama lay wax ci diggantaan ca jamonoy Abdoulaye Wade ca jamono ba muy diriger Sénégal ca jamono ba ñu doon def la ñu doon def parce que nee naa la réew mi ci jamonoy Abdoulaye Wade la commencé yàqu ci li ma fekke xam nga jamonoy Abdou Diouf am na fi jamonoy Senghor am na fi waaye dama ni la ci jamonoy Abdoulaye Wade lañ gën a remarqué ne yàq-yàqu réew mi ci jamonoy Abdoulaye Wade la commencé d'accord parce que Abdoulaye Wade lan lañ daan def ci régime am xaalis moom daan na circuler ndax dana nga naan gaaru Wade jaak fara Wade njaak di nga doon dox for juróom for ñaar dërëm loolu amatul ci réew loolu moom amatul Macky ba muy dem juróom yeeg ñaar dërëm yi da ko def ci saaku yóbbaale ko mais dama la ci jamonoy Abdoulaye Wade dara nga gis ni buñ nee la fara Wade njaak daara Wade njaak ñu may la million nga dem tijji entreprise jël ay nit teg leen fa di leen fay xam nga loolu sax taux de chômage bi mi ngi doon wàññeeku nànk-nànk bien vrai que ni alalu réew mi waruñu ko woon a pasaree noonu mais da nga doon gis ci jamonoy Abdoulaye Wade gouvernement Abdoulaye Wade sori wuñu gouvernement Macky Sall gouvernement Abdoulaye Wade ñoo rogalaat dem toppi Macky Sall ña nekkoon ci réew mi daan jël suñu alalu réew di ko dugal fu lewut daan jël suñu alalu réew di ko pasaree parce que Abdoulaye Wade li tax ñu doyaloon ci moom mooy lan dañ doon wax ne entourage am ñoo doon pasaree suñu alalu réew ñaka jege woon ñii di woon ay ministre ñii di woon leneen ak leneen ci gouvernement Macky Sall ñi fa amoon poste ci gouvernement Abdoulaye Wade ñi fa amoon poste de responsabilité ñoo doon pasaree suñu alalu réew di ci voyager di dikk di ci tijji ay entreprise di ko joxe looloo daaneeloon fa la réew mi commencé gën a nërmeelu léegi nag ñu du dalal nañ ci Laay Wade fekk nag boobu Macky Sall victimisé wu na démissionné ci poste yi ko Macky Sall yi ko Abdoulaye Wade joxoon Sénégal yi am yërmande ci moom fu Abdoulaye Wade jaaree 10 oto Macky Sall ñaari oto lay yóbbu ñaari oto yi panne parfois dañ koy buux askan bi yërëm ko ci buux gi mu doon buux oto yi fu Abdoulaye Wade jaar ba wax ba pare Macky Sall jaar fa daan leen li mu wax dara amu ci lii askan Sénégal di jàppale Macky Sall bien vrai que ne amul woon projet Macky Sall amul woon projet comme ni nga naan Pastef les patriotes am nañ projet baa ngi nii lii mooy solution yi Macky Sall amul projet daa ñëw ba toog doogu jëndi projet moo tax ba ma déggee ñiy génnee projet bi mu naan projet bi am naa ci ñaari phrase ak am naa ci ñetti phrase ñu ne ko yow nga jënd projet ñëw naan am nga ci ñaari phrase am nga ci ñetti phrase jàmmalal nit ñi pour wax la ni la mbir mi ci jamonoy Abdoulaye Wade la commencé woon léegi nag am na ci ñoo xamante ni ba ñu gisee ni Abdoulaye Wade mii askan bi doyal nañ ci moom askan bi jug nañu révolté nañu ba ay manifestation amoon na ci ay manifestation lépp amoon na ca pour Laay Wade wàccal ma ki yéeg way boobu lañ doon wax Laay Wade wàccal ma ki yéeg jamono jooju noonu ci la amoon mais nag Abdoulaye Wade defoon na lépp ba mu des tëj Macky Sall Abdoulaye Wade defoon na lépp ba mu des dem barricade buntu ko ñëw Macky Sall Abdoulaye Wade defoon na lépp
ba mu des Macky Sall doomam war a dem defi bac mu ne ko doo génn kër gi. Abdoulaye Wade defoon na lépp ba mu des tabaski jot Ousmane Sonko bi nga xamante ne tey jii nii moo nekk war a am xarum tabaski ñu tëmbalal ko xar ma Abdoulaye Wade defoon na lépp Macky Sall mais tëju ko tegu ko injustice gisuñu dara loo xamante ne tey dañ naan Abdoulaye Wade teg na ko Macky Sall boo xoolee sax danga naan moom moo ko jàngal politique moom moo ko forger moom moo ko def tey lu mu doon ndax ci moom la rootee ñu jàppal tànk Macky Sall sénégalais xeexal Macky Sall xam nga sénégalais dafa bañ injustice ñu ni Macky Sall day Abdoulaye Wade day néewal doole Macky Sall kon nag ñun ñëpp nañu ñëw rangé wu ci côté Macky Sall d'accord naka tey yoo ba ñuy jël nguur gi jëlee ko ci Abdoulaye Wade di ko jox Macky naka tey lii moo gënoon lii moo nar a gën a pur lañ doon daw léegi nag li tax gouvernement Macky Sall gën a yàqu mooy gouvernement Abdoulaye Wade ña fa rogalaatee dañoo dem fekk ji Macky Sall d'accord ñenn ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne ay dóorkat lañu woon fële dóorkat yi dañoo rogalaat di rogalaat bañ dugg ci nguuru Macky Sall xam nga fee da nga naan gouvernement bi ñoo doon pasar pasare président bi amaana pasar pasarewul mais fii da nga naan président bi doon pasar pasare gouvernement bi di pasar pasare ñu jógee ci Abdoulaye te loolu ki ko confirmé chaque jour dama la koy wax muy Adama Faye rakku Marième Faye Sall bi ne Macky Sall da doon sàcc Amadou Ba di sàcc waaye Amadou Ba moo dàq sàcc Macky Sall moo tax ñoom ñaar ñu xuloo d'accord léegi nag umul ca jamono jooju la nag PDS doo dund nag wax dëgg yàlla ba kii di góor gi jëlee âge fekk na moom Macky Sall dafa wor Ablaye Wade wor gi mu ko wor moo tax keroog ba mu naan ay trahison ma ne ko yow yaa njëkk a trahir Ablaye Wade Ablaye Wade bi la forger def la li nga doon lan nga def da nga toog tëj ni doomam dama lay tëj ko kaso jékki saa yi ñu ni ko génnal réew mi parce que ko da doon pour jaar fii Ousmane Sonko nii bëggoon jaar pour nekk dara ci réew mi mu gis ni kii kat nekk dara ci réew mi arrangé wu ko lan la def ñu exilé ko mu génn réew mi ñu ni ko tegaat fii sa tànk moo tere ñu dugal la ci kaso bi kon tey bu ñuy wax ay trahison kii a trahi kii kan moo njëkk a trahir mun lañu waxante dëgg d'accord léegi nag PDS boobu noonu ca jamono jooju la doon dund góor gi jël na âge te PDS genre parti yu mag yooyu noonu mooy parti yoo xamante ne ay doon danta lay doon maanaam yow au lieu de yow ñu xool keneen teg la fi mais sa papa moo fi nekkoon jógee na fi sa doom moo fi nekk bu fi jógee doomam moo fi nekk genre parti yu ñooyu noonu noonu la ñuy voilà noonu la ñuy noonu parce que ñu ci bëri si lañ geddee woon parce que dañu ni vraiment Karim mi nga xamante ni tey dañ moom lañ jiital ci parti bi te Karim nekku fi te nag umul bala ngaa naam ne fa nekkoo fii ñu ci bëri chaque jour Karim sa daan na bind parfois toog ba mu yàgg bind ni bientôt màggalu daawaat géej la Karim waxoon ni day ñëwul gàmmu gi mu ni day ñëwul màggal jaaraat fi mu ni day ñëwul gàmmu jaaraat fi mu ni day ñëwul léegi nag ñenn ñi nag découragé parce que nag vraiment kër day am kilifa kër nag boo amul kilifa umul ñenn ñi dañu fay jógee dem feneen parti ba dee na ñi ca nekkoon ay kàngam ñu ci bëri jóge nañ fa ka nga xamante ni moom lañ jiital dem na yoonam ba keroog kii mi ngi la koy wax naan ñun dañoo sonn ci bientôt yi léegi texte bu ma xoolatee sax ba gis ci bientôt damay jël blanco ko parce que dañu sonn ci bientôt yi léegi parti boobu noonu nag man li ma ci jaaxal mooy kan a bind kan moo fa des kuy bind ba ñu bind ne ceeb bi daa cher dawlin ji daa cher inondation yi bëri na ku fa ne kay moom laa lay wax nii damaa xamul ku fa ne conférence de presse la woon wi parce que boo nee Pastef les patriotes di nga ni Ousmane Sonko ma nga fa président Diomaye ma nga fa di nga ni Abbas Fall ma nga fa di nga ni El Malick Ndiaye ma nga fa di nga ni Birame Souleye ma nga fa di nga ne boo nee nouvelle responsabilité au moins di nga ne Amadou Ba ma nga fa Madiambal Diagne ma nga fa woon ak kii di nu mu tudd ku jigéen kii wax rek yat ma xaw ma nan Iyane Thiam ma nga fa di nga wax genre ñenn ñi ma nga fa quoi Zahra Iyane Thiam voilà boo nee APR di nga ne Macky Sall ma nga fa ku fa desati nga ni amaana Mame Mbaye Niang ma nga fa kii nu mu tuddanti sax kii wax rek économiste bi Pape Malick Ndour ma nga fa ak ku fa desaat sax xaw ma mais au lieu di nga tudd ñetti nit mais boo nee PDS kan ngay tudd ku fa nekk kuy bind jàppal ni daal benn nit a bind lii rek umul toog ba mu yàgg mu bind ko rek pour wax ni daal parti bi fàtte woon ngeen ko moo ngi nii inondation yi wax leen point de presse lañ daal di joxe nee na dañu la ci compte rendu point de presse bi lañ jëlee barki sama am compte rendu xaw ma point de presse bi du am na ba jàll xanaa beneen kay am nañ ñaata nit dafa tooga ñaata nit
man dama lay laaj yëguma ko xam nga. ndey génnal ci li nga nekk. waa PDS non sérieusement da nga may jox information ñan ak ñan ñoo fa nekkoon. waa PDS def nañ seen conférence di ki dem après de ña fa nekk nag moom xàmmewu ma leen. xëy na les anciens bu fekkoon ne Karim Wade ma nga fa dinaa ko doon xàmme parce que la maman mooy italienne bi rek voilà donc ñoo ngi nii te man moom ñii vraiment xàmmewu ma leen xëy na sama xam-xam ci parti bi moo yàggul dara waaye ñii mënuma laa wax ni kii nii la tudd. en tout cas parti ba daal ña fa nekk ñu ci bëri jëm nañ mag. xëy na tonton Fall nag moom. comme boo ci gisee ay ndaw boo ci gisee ay ndaw peut-être ndaw ñi dañoo jël projet bi en mai. peut-être ndaw ñi dañoo bëgg a dekkalaat li nga xamante ni mooy PDS. dañoo bëgg a suuxalaat PDS maanaam jëmbat garab yu bees arrosé ko mu màgg ay xëy na loolu lañ ciy def. mais PDS bi ñu gis ne actuellement est-ce que dina mën a melaat comme PDS mu njëkk ba. ah parti daal umul wala kër daal day am kilifa ga bu fa dekkul. li naan quand le chat n'est pas là les souris dansent. mooy am ca kër ga kenn dafay maanaam mbir mi day jaxasoo kenn du xam yow lan fan la sa liggéey commencé fan la sa liggéey war a yam comprendre nga lu ma la wax léegi te ñii ma gis nii ay jeunes lañ amaana kon dañoo toogaat waxtaanaat ci seen biir gilaat yeneen décision yu bees yu yees xam le ni vraiment daal warsoon nañu daal parti bi ñu daal di koy yeesalaat comme kay maam Abdoulaye Wade yàlla suñu borom def na ne mag la yàlla na ko fi yàlla bàyyi bu baax a baax mu duñu gunge waaye doomam joojee aussi Macky Sall la ko dàqoon réew mi ba mu dàqee ba léegi dikkaatagul ci réew mi donc ñeneen ña fa nekkoon ci ay kàngam ña nga fa xamoon ñëpp bàyyi nañu amaana tamit dafa am jeunesse bu jël xam nga ndaw dañoo toll ci réew moo xam ne nag ndaw mooy doxal réew mi comme ni ko le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxee woon keroog fële ca sommet ba ndaw mooy defar réew peut-être ni Macky Sall jëlaatee ndaw yi dugal leen ci partem boobu pour ñu gën a dundalaat parti bi amaana ndaw ñi ti lañ dañoo nar a jël projet bi wala jël parti bi suuxat ko defat ca la ca war pour taxaw faire face ak ñi nga xamante ni tey jii ni ñuy gouvernement bi wala ñu ñëw rangé wu ci côté gouvernement bi rek un des deux donc nag umul wax dëgg yàlla man moom parti bi moom fàtte woon naa ko sax wax dëgg neex yàlla parce que yëngatu guñu woon temps yële yëpp dégguñu leen woon ci benn yëngatu te temps yële ci élection législative yi lan lañ def Macky Sall lañu àndali ji woon moo tax daal amul man daal ñi xamaluma leen dara boo bëggee dégg dëgg dara xamaluma leen ko en tout cas mu ngi noonu ndey bu ko defee rek ñu daal di tëjee li ni mel li nga xam ne moo nekk information yi jëm ci wàllum politique daal di addu rek comme ni nañ leen koy faral di waxee ci lii di fait société alors ndey donc on a deux informations yi nga xam ne également daal dinañ secouer la toile jëmale ko ci li nga xam ne moo nekk l'actualité sociétale ki nga xam ne donc l'initial dañ ko daal di rek joxe comme donc TH mu nekk TH donc A Tall moom nag daal dinañu xam leen rek moom doom la ci ki nga xam ne moo nekk